mbokk yi ñu ngi leen di nuyu Amane Mbette la di rater yéen ci xibaaru météo yi li gën a fës ci xibaaru météo yi mooy feex moo xam amantuñ ba tey ci waaxi Ndakaaru jëm Ndar guddi gi ak fajar gi loolu nag terewul ba tey digg réew mi ngi tàng ba tey parce que ñeent fukki degré yi daanaka wees nañ ko ci gox goxaan yu bari ñu xool nag niir yi ni mu demee ci Afrique sowu jant ay niir am nañ ko ci ay gox goxaan yu bari mais niir yu xaw yem nañ am boo xoolee ci côté Sénégal asamaan si na leer bu baax ay niir am nañ ko rek ci digg réew mi ak ay niir yoo xam ne du am effet bu baax ci wàllu tàngoor bi ak jant bi ni muy fenkee bu baax ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi fa muy gën a fesee mooy diggante Ndar ak Thiès foofu na am fukki degré ak juróom-ñett Dakar sax na am ñaar degré ju ci yokk moom am ñaar fukki degré moom ak Mbour ñaar fukki degré benn ñu am ko Ziguinchor bu ñu demee ba ci digg réew nag ñaar fukki degré benn ñu am ko ak ñaar ñu am ko Kaolack ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Sédhiou mu commencé tàng tuuti ci côté Fouladou bi parce que Kolda na am ñaar fukki degré juróom digg réew bi mooy xaw a tane tuuti parce que diggante ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré benn la ñu am diggante Kaffrine ak fële ca Diourbel bu ñu demee ba ci penk bi nag foofu la guddi gi xaw a tàngee tuuti parce que nañu am ñaar fukki degré juróom-ñaar diggante Matam ak Bakel raw gàddu gi nañ ko am Tambacounda parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñeent ñaar fukki degré fanweer degré ñu am ko fële ca Kédougou foofu sax mooy gën a tàng Tamba boo ko xoolee ñu xool bëccëg gi nag nu muy demee bëccëg gi dina am tàngoor bu fës maanaam ci wote diggante Ndar ak Ndakaaru rek mooy xaw a tane parce que diggante Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom benn Ndar am ñaar fukki degré juróom-ñeent fanweer degré ñu commencé ko am ndànk-ndànk bu ñu demee ba Thiès fanweer degré juróom lay am fanweer degré juróom-ñett ñu am ko diggante Mbour ak Louga bu ñu demee ba ci bët Saalum bi ñeent fukki degré commencé am ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Ziguinchor ñeent fukki degré ñaar tam ñu am ko fële ca Sédhiou ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Kolda bu ñu demee ba ci digg réew tam ñeent fukki degré benn nañ ko am diggante Kaffrine ak fële ca Diourbel ak Linguère ak Podor naka noonu mais raw gàddu ñu ngi koy commencé am diggante Tambacounda ak Bakel foofu na am ñeent fukki degré ñett na tàng lool ci bëccëg gi ñeent fukki degré ñaar tam nañ ko am Tambacounda fële ca Matam Kédougou am ñeent fukki degré ñaar donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngoor mi ngi fi ba tey tàngoor fes nañ am nañ ko ci digg réew mi naam am na tàng wàññeeku tuut bu ñu am diggante 4 ak 5 avril foofu tàngoor bi gënoon naa fes mais mi ngi fi leen ba tey fu diggante waaxi Ndakaar diggante Ndar ak Ndakaar nag foofu guddi gi na xaw a feex bëccëg gi tam tàngoor du fes bu baax donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu site yu mel YouTube ak Twitter pour ay information yoo xam ne nañ ko gën a ràññeele loolu la ñu indi loon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam